donc di leen remercier ci première phase bi ñu def donc je crois que tey programme bi chargé la ñu am donc ñu war a dem nag ci dëkk bi mooy le 31 juillet bu ñëpp di xaar donc le combat des rois parce que ñoom ñaar ñëpp nekk nañu roi des arènes tey mu diggante Balla Gaye numéro 2 ak Bombardier B52 donc Balla Gaye 2 am 2 nga foofu de Bombardier 52 2 nga foofu de mais waaw loolu revanche boobu ni ngeen ko gisee. waaw revanche la bu doy waar. waaw revanche la bu doy waar. boo xam ni ku nekk mën na ci wax ndax fii ay experts ñoo fi toog tey. tey ay kàntangu lamb ñoo fi toog ay ndaanaanu lamb ñoo fi toog tey ku nekk war nga ci mën a génne sax laaj ci combat boobu. combat la boo xam ni revanche la bu doy waar ndax ni Balla ñëwee mosu ko ñëwee ci lamb. gis naa un Balla Gaye déterminé. boo xam ni ñëw na waaxu Bombardier dox ci kawam. wan na ko fii la woon Balla Gaye ba nga gisoon bu njëkk. ak Balla Gaye bi bokkul. kon ñëpp gis nañ Balla. Bombardier ñëw na. dégg nga kër lu mu wax nee na dina indi 30 marabu. fanweeri 30 mara. waaw la dina ko indi. mais loolu est-ce que calculer ne financièrement est-ce que loolu c'est jamais ko de. waaw xam nga li war a kàddu. wala bataille psychologique la. mooy ni Balla ñëwee. ndax Balla déterminant lañ gis. waaw Balla boo xam ne revanche lay jël si. te lamb ji Omez. lamb jooju. waaw dàq mu si dóor mu daanu. dàq mu si ardo. waaw xeex la. effectivement parce que. waaw lamb jooju xeex la. parce que doguma la Bombardier. daw de MMA. waaw Balla Gaye dafa dem delluwaat INSEPS defaat encore renforcement de capacité sur la boxe. donc ça implique que man aussi li nga wax ni fekk si na la. ba pare Serigne Dia nee na du demul fenn fii la koy préparé bougé wul. waaw lépp muur la. nee na am na combat yoo xam dafa jar génn. waaw am na combat yoo xam jarul génn. donc daal c'est jàngat ak moom jàng na combat bi. non jàng na xam na li koy xaar. xam na booy bi di ñëw. ak booy ba mu yoroon bu njëkk. ba mu daanu bu njëkk ak bi bokkul. kon nag lamb ji rëy la man nag du ma joxe favori. waaw 50-50 la. mais lamb ji de dàquma si ardo. waaw dàquma si dóor mu daanu. dàquma si 4 appuis. lamb ji. waaw parce que ñaari poids lourd lañu waaw. donc boo amee déséquilibre rek. kenn mën a dem non wëlbit gàgg mënul am foofu. loolu d'accord naa ci. wëlbit gàgg mënul am foofu. kon nag lamb ji doy waar la nañ ci bàyyi xel bu baax 50-50 li ñu wax moom mooy non violence. ndax violence bi commencé na. xëy na nag ay professionnel lañu. waaw ndax kii di Balla Gaye xam na lamb. kii di Bombardier xam na lamb du ñu ay xale. waaw effectivement. kon nag nañu sànni message bi ci booy yi. ndax booy yi dal. ndax ci arène bi la ñuy ñëw. te diggante Mbour la. Balla Gaye mooy dal waa Mbour. Géejawaay la nekk nee na day dox ñëw. waaw parce que papaam da ko daan def. sama kanam Falaye Baldé da ko daan def. Fodé Doussouba da ko daan def. Mame Gourgui da ko daan def. Mbaye Guèye da ko daan def. donc ñoo ñëpp dañu dox di ñëw. toppee naa lees Fass ba Demba Diop. effectivement. yaa ngi dégg moom ak Mbaye Guèye. moom ak Manga. fa la njëkk a wàcc. moom Pape Kane bu Caaroy bii fa la njëkk a wàcc. topp naa ko ba tey yor ay xobu garab ànd ak moom ñëw dem. dëgg la kon Balla neen dafay dox ñëw. kon loolu ban ful mooy ñëw mooy topp Balla. waa diggante Golf ak Guédiawaye ak Pikine dafa naa ne. amul oto sorowul. ban ful mooy ñëw. ful boobu nañ ci bàyyi xel bu baax. mais kooku ça demande la sécurité. waaw voilà nañ ci bàyyi xel bu baax. bu fekkee ne loolu nan na am. waaw moi je fais l'alerte d'abord les forces de défense et de sécurité de veiller à cela. mooy dëgg parce que une foule qui se déplace. yombul contenir. ndax bàyyi ji leen ngi dégg. dañ koy romb Balla Gaye da koy romb ñëw. kon nag xale yooyu di ñëw. ànd ak Balla Gaye di dox jëm ci arène ñëw ci arène bii ñu toog ni tey kon nañ ci bàyyi xel bu baax. te Balla tamit fair play. moi je crois que Gaston quand même. professionnel la. merci beaucoup professionnel parce que dina jël toutes les mesures nécessaires pour mettre la sécurité en place. dina jël ay responsabilités am Gaston. c'est ça. accompagnement dafa war a am. dina jël ay responsabilités parce que ndax mag la. te xam na fan la jëm. c'est ça. kon nag lamb ji du lamb ju ndaw. na ci bàyyi xel bu baax ba ci. waa Djily waaw man wax dëgg yàlla maa ngi rafetlu waxtaan wi quoi li Béy wax vraiment lu leer la. mais combat boobu nag man wax dëgg yàlla 50-30 laa ko def. waaw 50 pour mais pourcentage boobu 20 yi nag na ko def. 20 yi ni ma koy def ci ay at laa koy wér quoi. waaw 50 bu ko moom. 50 bi baal laa ko moom. 30 bi. beneen 20 bi. 20 bi. li ma lay xamal mooy. waaw. Bombardier. mais ji li nga fi di calcul compliqué. déglu rek. non parce que boo demee 50-30 jox ko baal 50. donc jox Bombardier 30. 20 yi nga jox ko ci âge bi. 20 yooyu kan moo ko moom ci âge bi. âge bi ku ko moom Bombardier wax dëgg yàlla moom mag. moo âge. waaw ba muy bëri. waaw. di takk ngeen. booba Balla ñëwul entraîné. ok te at day joué nag ci espoir. dëgg la du fen de. dëgg la olof dañu la. non raisonnement boobu laa soxla parce que ñi ñuy déglu. non dañ ma xam ne man ay ndaanaan la fi indi. waaw xam nag wax dëgg yàlla. âge tolloowul. dëgg la.
Bombardier daf am na sérénité xam nga li ñuy wax la longévité d'un sportif dépend de ce qu'il fait du matin au soir. L'hygiène de vie. su foo woon boppam du am âge bi ba pare. yor big size bi ma am ni boo ko gisee xam ne kii. Et une bonne culture sportive. voilà merci beaucoup. mais nag il s'entraîne bien de. Balla mooy tàmbalay saab bi. voilà mooy tàmbalay saab yi naanaan la moom. du mag. te li ma gis nii noonu na ko ci télé bi. ab liggéey la am na firnde waaw. Balla nag na xam ni Guédiawaye dafa am lu ñu ko sas. man bu ma koy conseil gita ngaas loowu ma ko. su demoon jël boxeur yi ci monde bi yëpp ñu teg. Balla mën a bëri lañ ko xam. curuxu lañ ko xam. dañu bëri boobu lan ko laaj. laajuñu ko ab taxaw di reyante. Balla na xam ni libéré na waa Guédiawaye yàgg na. ngoon gu ne indil na leen. dëgg la bu nekkee. Guédiawaye teguñu ko benn pression. dëgg la. plan de carrière la moom def na ko ba pare. li des ci mooy gérer liggéey la. gérer ba kenn muy retraité jël na 4 combats. bëri lañ ko laaj leen ko xamee woon. ok mais taxaw jëngu du dóorante. jigéen sax bu la dóoree ci point ci mâchoire menton. mais ji ñoom ñaar ñëpp koo ci laal bu ñëw loolu problème bi ñoom ñaar koo ci laal seen am na répondant am bu gaaw. dañu am répondant ñoom ñaar koo ci laal mu ñëw. déggoo li ma la waaw xool bëree bu gaaw fay am. moom xeex de moom xeex du leer de. dinañ cokkaasante rek. waaw du ñàkk. du ñàkk moom. dinañ cokkaasante rek. du ñàkk waaye taxaw jëngu di xeex jëmale suuf. waaw pour wan la ni par exemple comme combat bi Tapha Tine bëre ak Bombardier. du demee noonu. xeex dem du demee noonu. wax nga dëgg. xam nga laa ma nag duñ fa jógee duñ ni ku dóor yi. waaw ku daan la ñuy wax. Balla loolu la ko waa Guédiawaye laaj. ok combat nga am. ba bëggee combat yi am na enjeu. yow revanche ngay jël si. yaa gën a nekk xale. entraîné nga. Guédiawaye bëri leen ko sant. d'accord. El Hadj Birahim. alhamdulilah rabil alamin yaakaar naa ne. plateau bi neex na de. tey ñii ma toogal tey ñii tey yaakaar naa ni c'est des experts. de haut niveau. incontestable. mais li ma mën a wax ci combat boobu combat d'envergure la. benn bi ci des mooy. combat léewtoo la ak ngemb. léewtoo ak ngemb jàng ngemb li tax duñu jàng léewtoo 45 minutes. les bras. waaw balancement des bras. dafa metti man sama écurie man xale yi dama leen di jàngal léewtoo 45 minutes léewtoo rek. pour ma song. di leen def nag comme champion d'Afrique li ñuy wax ne bul jàpp ngemb. lenn laay wax. Balla na ngemb loo xam ni. bu ca Bombardier mën a dugal benn baaraam. xam nga li tax. poids ba mu indi woon contre Yékini. poids boobu la indi woon contre Bombardier daan ko. maanaam la mu doon jël xam nañ ko. waaw Balla ku ko xool xam ne kii. force vitale. force olympique. force titanique. la indaale ak vivacité. ak rapidité. loolu mooy enjeu combat bi moom contre Bombardier. parce que comme Bombardier c'est un mastodonte. c'est un mastodonte. te man li ñuy wax ci Bombardier pour man Bombardier néewul kattan de. c'est une force régulière. c'est une force herculienne. oui régulière. wala ko 45 ans tu te sens presque jeune. là des fois dans une épreuve de combat. employer la force pure, c'est inutile. Il faut avoir la mentalité d'un gagneur. di manipuler sa mbër. Balla bu ma ko doon conseillé tey mooy. lan mooy vivacité. te faux bagarre ma ñoom ñaar ñëpp pied gauche la ñuy jiital. waaw bu ñu changé wul stratégie. pour man ñu naan fausse garde amut. ñoom ñaar pied gauche te kenn du mën a jiital pied gauche di dóor ay crochet gauche. jàpp gauche ngay def. Bombardier dooleem yëpp mooy combat rapproché. bu amee combat rapproché. Balla kenn du touché kanamam. déedéet. Bombardier non dañ ne picc nga ca kaw mais xel maa nga ci suuf. combat boobu combat ni ko jëlee waxee combat rapidité la. combat ku jum daanu combat calcul la te combat vivacité la te combat réflexe la. dinañ xeex de. dinañ xeex mais Modou xeex bi du yàgg te Bombardier. du dem nii day dem latéral. mais Balla Bombardier day dem latéral. Balla bu bëggee Bombardier day dem ca saako yi ñu indiwaat leen. mais dañuy xeex de. affaire avertissement verbal dina am. gis nga combat benn avertissement mooy am te avertissement verbal mooy am. benn avertissement ñu combat bi yëpp. verbal lay doon te du am. verbal lay doon te Bombardier latéral lay dem. mais Ousmane. Ousmane yaa ngi dégg sama technicien yi wax. mais Bombardier day dem latéral gauche lay demee bu ko defee ñu indiwaat leen Balla na ko taxawal fii la ci digg bi. Balla du dellu ginnaaw. Bombardier du jéggi day raam. Bombardier day raam du jéggi te poids day direeku bien parlé Modou parce que tey dañ ne na mu bëree woon contre Yékini amul woon pression. waaw. gagnant la woon. waaw parce que dafa ne kii mooy roi bi jóge baasul def 15 ans de règne
su ma ko jëlee baax na bu ma ko jëlul baax na 15 ans la mooy roi des arènes moo tax Balla amul pression combat pression dafa am ak combat non pression dafa am mais combat bii combat pression la parce que combat revanche de. ñaari roi fi nekkoon mais nga yaakaar Balla du xatraay si ko Bombardier day xatraay si kawam de. da koy teg écran dina ko teg écran dox ci kawam gëdd ko te Bombardier day ñëw bu ñëwee dina ko indi latéral bu bañee topp ko ci latéral bi Modou dina ko fekk si bu ñu ko fekkee dox dajale te yaakaar naa ne yóotu ngemb moo fay am te bu yóotu ngembe bu ñu dugalee bu ñu jàppee ngemb lépp dina sotti te Balla du nangu ñu jàpp ngemb jéeli nga wax waaw jéeli uyu ko wala nga uyu ko man de dama xaar ba ngeen pare ma wala may wax man waaw dama ne waaw jàpp ngemb fa am jàpp ngemb te sa morom mais dinaa la benn anecdote waaw dinaa la benn anecdote les Balla Tyson bi Balla njaabe wuti Tyson dafa arrière papa ji woo ko waaw ne ko kii mag la mbërum mag la teyel ci moom teyel waaw xale nga mu ne ko papa kii du ma ko xaar waaw du ma ko xaaree ñàkk waaw ñoom seen nature la c'est dans le sang ñoom ñaar ñëpp dañuy attaqué kii du ma ko xaar du ma ko xaaree mu nax ma moo tax gis nga bi arbitre bi rek daf ko méb rek yéer ko déclenché door ko laaw gauche bu dal Tyson terre mu ñëw moo tax ma la combat bii Balla du xaar Bombardier xeex la non du ko xaar ndax Bombardier ku ko bëgg a daan da ngay xeex ak moom mais foofu luur la da koy déstabiliser xeex ak moom taw jàpp ko mooy waaw lamb ji waaw jili non mën nga ko daan te doo xeex ak moom on seen daan na xeex ko bu yàgg waaw mais jël xeex bu yàgg naxante la rek naxante la Balla Gaye 4 combats la jël waaw mais 4 combats bi ci am danger xam nga mooy bat Boy Niang waaw kooku la war a liggéeyal li mu liggéey pour Boy Niang waaw ndaw la xale la comme moom xale la comme moom waaw gaaw na mën naa bëri te daa am lu mu wane ci làmb dëgg loolu am na waaye boo bëggee dégg ñi ci des ñëpp Balla moom wax dëgg yàlla libéré na waa Guédiawaye ndaanaan la andil leen roi des arènes waaw bi fi waa ji nekkee kenn mënu ko daan waaw moo ko daan de bi fi Tapha Tine nekkee di tamaate gars yi moo ko daan de ah moo ko daan de saa boo nee tey bu dee bu ngoon ko waa Guédiawaye sar xol dëgg la teguñu ko pression Dëgg la bëri ko def loo si mais taxaw jëngu gite-ngaat def la wuñ ko lool dëgg la donc vraiment kàddu gi rafet na analyse yi rafet na parce que lii mooy wan ne tey ñiy analyser dañuy am observation yu ñuy def di leen ko jox comme ça ku ñu nekk am loo ci baaxee dina am nag un profit un avantage ak ñu avantagé voilà donc mais li ñu fi indi daal moo di faruñu li ñuy def mooy li ñuy remarqué la lamb la ñuy wax mais li ma ci gën a seetlu encore moo di combat bi am na motivation bi si ñoom ñaar ñëpp am na pression bi si ñoom ñaar ñëpp am na passion bi si ñoom ñaar ñëpp la am na détermination ci ñoom ñaar ñëpp la am na engagement ci ñoom ñaar ñëpp la donc je crois que tey li ñu wax fii yëpp je crois que loolu am na importance léegi li may wax rek moo di sur le combat ñoom ñaar ñëpp am nañu habitude di def garde rapproché donc à mi-distance amul kenn ku ci bëre avec une longue distance parce que bëri na ak Balla Gaye bëri na ak Bombardier ñoom ñaar ñëpp ku si ne xam naa la mais ku si nekk ses forces ses faiblesses ñun on s'en garde parce que c'est pas notre devoir de dire léegi maintenant au moment de faire le débriefing là bu boobaa dinañu mën a wax exactement ce qui se passe mais li ci des moo daal man jëlee conseil d'avoir ñoom ñaar ñëpp ku si nekk un retour au calme am une certaine sérénité mais c'est réel am une certaine sérénité parce que boo amul retour au calme avoir un sens de lecture de ton adversaire xool lan la indi ci combat bi je crois que jega nax sa bopp donc ku ci am engagement boo xam te ne détermination au-delà de tes qualités mën nga def erreur comme li nga wax rek ku juum daanu mais ça veut dire que mën nga juum sax te doo daanu parce que mën nga rectifier parce que ku juum mooy nga changer ce centre de gravité donc ñu déplacer la war la mën daanu boo amee entraînement bu la mën a indiwaat sa équilibre foofu je crois que sa juumate mën nga rectifier ci biir combat bi donc sur le problème de garde la garde à droite la garde à gauche ñoom ñaar ñëpp ay garde à gauche lañu donc seen jàpp yëpp gauche la mais ouverture crochet droit ou bien uppercut droit ou bien direct mais bu fekkee directeur jàpp la ñoom ñaar ñëpp seen main gauche la ñu utiliser kenn seen loxo droite wala jóg heureusement que ñoom ñaar aussi du ñu xeexe ñaar loxo ku si nekk bay nga loxo yi nga xeexe xaar bi ñu des nag mooy jàppante bi donc il faut voir man li ma ci wax ci cax moo di le plan axial am na si koo xam ne nii il lutte dans l'axe moo di force am yëpp force vive de traction c'est dans son axe parce que boo ko utilisé dans son axe pour nga génnaat day am benn force de retour boo xam ne de retour c'est différentiel dana ko wàññi donc moi je conseille mais Balla 2 la nag bul fàtte loolu non je sais
Balla 2 pieds la. Balla 2 pieds la mais ba ma koy def. waaw booba amul woon poids bii amu ko woon booba il s'est déplacé naturellement il était jeune mais actuellement lamb boo demee dépassé au-delà de 130 kilos ses mouvements ses déplacements il faut que calculer ko par rapport ak ses tànk par rapport ak suuf si nga bëri parce que arène nationale suuf si dafa bëri ça fait 2,50 mètres de profondeur sans compter ndox mi donc imbibe boobu boo fekkee ne yow tànk yow taxawuloo c'est équilibre day am problème donc il faut que nga am habitude garder ces écarts de distance entre yow sa bopp pour garder sa verticalité sa horizontalité sàmm en même temps l'adversaire donc déplacement yi ngeen di wax yëpp je crois foofu lay jouer bu jàppante amee nag foofu rapport de force lay doon rapport de force le point d'adhérence des deux forces moom mooy def le mouvement et le déplacement du chute. foofu bëree fay nekk. bëree fay nekk. mais loolu la wax ni bul fàtte nag seen premier combat ci arène bi la. waaw ñoom ñaar ñëpp. waaw seen premier entrée. waaw ci arène nationale. donc amaguñu repère repère. amaguñu repère ci arène bi mooy li mu wax donc l'arène bi il faut nga am bi repère il faut nga xam environnement bi il faut nga xam vraiment les déplacements qu'il faut pour nga imposer wu donc il est bon que ñu jaaraat fi xoolaat ko càmbaraat ko bu baax pour xam teg seen tànk fu ñuy bëri donc je crois que daal combat bu neex lay doon bu adduna bi yëpp di xaar donc énervement waru fa am discipline waru na fa am donc que le meilleur gagne. waaw inchallah parce que tamit waaw. c'est des professionnels la xam nga ñooñu léegi fi mu toll nii ci làmb ay exemple la yoo xam ne fi mu toll nii mbëri ndaw yi ñoom la ñuy xool supporters yi ñoom la ñuy xool le bon exemple la ñu war a joxe ñooñu moom passé nañu làmb fukk làmb reyante làmb supporters ay xeex ko xuloo noonu loolu moom waaw mais foofu aussi am na loo ci ma yokk mooy les prises de décision mooy li nga wax sànq la prise de décision am na ci importance parce que boo xoolee lire sa adversaire xool li mu andi yow la décision yow la incombé parce que c'est un combat individuel yéen ñaar la keneen soog ji mais baal ma foofu dogguma la dinañ leen yëpp techniciens yi ñi xam lamb dinañ leen yëpp mais enjeu bi bu ñu duggee ba ci biir géew bi waaw ku ci nekk yaay jàngaleeg sa adversaire lire ko lal sa conscience may moom ngay employé moom ngay doxalee pour bëree am ndam parce que tey di nga lire sa adversaire bi na nga koy lire mooy lan bu ñu duggee ba tëj ba laaj leen ndax diwu ngeen ba xool nii ne prép jox seen diggante kooku dafa am round d'observation waaw day am nga touché ko nag sa morom ku ci mën na touché morom mais il faut centre de gravité bi ñu dugg fa beneen waaw dernier combat kii Pape Dia daa taxaw ci wetam kii Père Balla taxaw ci wetam waaw ndeysaan te ñoo nekk ci fi kon inna lillahi wa inna ilayhi moo doon mën a prise de conscience kon léegi seen conscience la ñuy demee mais dama ne ngemb war na ci jouer ak Leewtoo ba nag aussi tamit du yàgg parce que c'est des professionnels waaw ñëw leen bëre lii indiwu leen fii mais nag ci biir loolu s'il y a accrochage waaw doolee fay nekk ak bëre mooy rapport de force te la force de manœuvre Balla vivacité bii poids bi ku xool Balla poids bi mu indi xam ne poids bi mu indi poids gaaw la indi poids vivacité la indi gaawal combat bi la bëgg bu combat bi yéexee baaxul ci Balla parce que nag demee un tonneau vide fait du bruit un tonneau plein ne fait pas du bruit mais un tonneau plein bu demee dootul dellu si waat day dem plaqué ba nag na ko dawoon comme na ma ko defoon ci première fois moo tax man la na ko daw de na daw plaqué ba plaqué bi moom la da koy dëbb sol droite plaqué ko daa da koy taf te nag seq du moroomu cuuc nañ waxante dëgg mais cuuc la boo xam ni force maanaam force bi nekk ci Balla mooy force intérieure la indaale ko xool Balla xam ne indi na forme indi na état mais nag gàcce jaaraama te muy tasanteel am na doole te man 45 ans néewoo doole nañu sóoraale loolu bés bu ñu songoo doole dina fa feeñ bëre dina fa feeñ muudu jëli loo xam ci loolu ma la wax waaw loolu nga wax man d'accord naa ci ndax xamul sax mbër Bombardier toll na noo xam ne noo mënti toll bu lu dóoree dootoo xalaat xam nga kurpañ bu dalee ci bakkan wala ci bët calcul day daal di jeex waaw loo tax ma ne la xeexloo wuñ ko Balla am na doole xale la mën a bëri kenn waxutu kon waa Guédiawaye li ko def loo mooy na mu daan def ba doon roi des arènes dañ ko andi loo li Baye ji li wax dëgg la ak li Baye analyse dafa ne trop parce que fii ay mu la waxee ay experts ñoo fi toog ay ndaanaan lamb ñoo fi toog mais dama ne la Balla kilifa la ci lamb ji booy kilifa yi mag ci lamb ji Balla Gaye ci la bokk te ay professionnels ñoo ko entraîné ñoo ko entraîné kon Balla même bu ñu ko joxul benn conseil xam na li muy bëre moom ak Bombardier lamb ji Bombardier professionnel la Bombardier tamit li mu war a xam na fanaanoon ko kon kenn du leen conseillé ñaari kilifa ñooy bëre ñun li ñu ñaan moom mooy
ne lamb ji am ci jàmm ak salaam. ñu li ñuy wax moom mooy non violence. fair play non à la violence. ndax ñaari kilifa ñooy bëre te xale yi dañ leen topp te borom tur lañu borom ginnaaw lañu kon dañ bàyyi xel ci loolu Balla Gaye laay yóbbante message bi di ko yóbbante Bombardier non à la violence lañ wax. d'accord. ak mu di xam ne benn message la lay wax. waaw. waa Pikine. voilà asa nañ ci préfecture bi. démb. ndax violence bi am ci stade bi. c'est ça ñu ngi demander à ce que. ñu defal leen police fii ci wetu àll. mooy dëgg yàgg nañ ko laaj. agression yi yematul ci stade bi. boo yaa ngi dem bay dugg ci kër. borom kër yi sonn loolu nañ ko bàyyi borom kër yi sonn nañu. léegi nag li tax police bi ñoom ñuy demander loolu. ñoom ñu ngi wax sax benn sitting boo xam ne dinañ ko def ci kanamu stade bi. waaw ba ñëpp xam ne lii naqari na. obligation la loolu nag moom foog ñu jóg. donc vraiment alerte la boo xam ne dañ koy def ci wetu stade bi. vraiment alerte la après ñuy topp fuul yi. alerte la dëgg la alerte la waaw donc rapidement rek ñu wax ci benn bi nga xam te ne mënuñ ñàkk bañ a wax mais le plus rapidement possible mooy Pakala ak Forza bi nga xam te ne revanche la waaw daje woon nañu nag waaw daje bu metti ca kees waaw ñu daje deuxième mi-temps ñu daje Forza Pakala muy combat bu metti Pakala daan ko waaw Forza dafa amul genou ñu demaat ba léegi tey revanche bi ñëw te Forza bi ma gis mi ngi en forme en pleine forme Pakala mi ngi en compétition kon nag du yomb. waaw foofu laa bëggoon jëm parce que Pakala mi ngi mbapat. waaw mi ngi ci mbapat waaw du te yomb 3 ans nii Forza bëriwul. depuis moom Abdou Diouf depuis Diourbel ba léegi. waaw depuis Diourbel bëriwul. waaw bëriwul waaw. te est ce que mi ngi ci compétition yi. waaw ah donc bon. kooku gisuñu ko de ñun. donc loo ci xalaat foofu. xalaat mooy combat ba Thiès maa ko témoin. waaw ndax combat ba Thiès. xeex ba dafa metti fekk ñun ñu demoon Thiès man booba saa Kajoor laa àndaloon. waaw bi ñu demee xeex ba metti ba mu méttee ba metti cumukaayu Pakala ñu ko yoroon dañoo dem bàyyi fa bitéel yi. dëgg la ma moo naan sama yoon nekku. waaw man maa dem jëli leen. ni leen kaay leen ñëw ma leen combat bu jeex bu dóor lu mu métti toog leen ci cumukaay yi. uuf seen i bitéel. waaye doo bàyyi cumukaay te combat jeex. dëgg la ñu ñëwaat toog. bu ñu ñëwaatee toog la ko Pakala daal. dëgg la te Pakala mi ngi compétir nag. waaw ab tool boo fa gëjee ñax sax fa. waaw mi ngi compétir de. waaw mi ngi ñu mbapat yi. en pleine forme sax mi ngi si mbapat yi. Forza nag amoon nañ ci moom benn force boo xam ne. nooy loolu mooy puissance. waaw depuis bi mu amee zone locomotive. oui blessure bi dama gis ni daal mu ngi commencé am ay jafe-jafe ci làmb daal. mais daal combat boobu combat bu neex la. mais maintenant dama koy conseillé vraiment mu am retenue. parce que ñaari face à face ma gis nii j'ai vu que ne. am na tuuti excité am na énervement. donc le retour au calme de lutteur dafa am importance. waaw le retour au calme. waaw mais waaw bu mu bëree voilà bu mu ko jëfee. moo en 2000 noonu la bëree ak moom. waaw bu mu ko jëfee. moom naturel la moom l'an 2000 xoolal prix bib la. waaw moom l'an 2000 noonu la bëree ak moom. mais dafa tey mi ngi ci dynamique de victoire de. waaw dafa jógee ci en 2000. ñëw jël kan ñëw jël jotoon. jotoon waaw. gis nga nu mu fa demee. waaw jóge fa ñu jël Abdou Diouf. kon mi ngi 3 victoires. waaw moom loolu mooy naturel mais mi ngi bëri Pakala un champion d'Afrique. un champion d'Afrique. ñoom ñaar ñëpp waaw ñoom ñaar ñëpp ils ont défendu les couleurs de l'équipe nationale. ñoom ñaar ñëpp ay champion d'Afrique lañu. waaw ñoom ay naanaan lañu ci bëri kon nag lamb ji loo xam ne xeex la. xeex bu métti moo fa am. parce que règlement de compte la. foofu daal la am lu ñuy wax ci la combat boobu. ok Birahim. waaw Modou foofu yaakaar naa ne ku xam Pakala xam ne moom xeex moom da koo tële. parce que jéeli wax na ko. ku ñu dóor kuy di ñëw di taw comme ay. ba ci mukaay la tas ba ci mukaay la tas kooku yaakaar naa ne mag bu dee bu dekkee la nga xam ne rayoon na ko. dootu ko rayaat. dëgg la mooy tax ma ne combat boobu combat bëree la dóor ba du fa amaat de. dëgg la sa maam boo gisee daw. dëgg la du fa daw parce que kële. benn am na taille benn am na poids te yaakaar naa ne Pakala ba léegi mi ngi mbapat. te dañ ne waxuñu ko gañ a dóor de ki daan la ñuy wax. jéeli wax na ko ci commencement émission ba. kon Pakala day mbapat si de. waa Fass nañu takk ngemb yi di mbapat. di mbapat te bàyyi sol gaañ gaañ moom na néew. parce que dañ ne bu bëree dóor la ñuy wax mais gaañ na néew. mais bu ma sañoon combat boobu Pakala na mbapat de parce que muy tasanteel ñoom ñaar ñëpp d'accord champion d'Afrique la mais séeréer ku ko xam ne day mbapat rek kon daal combat boobu daal que le meilleur gagne. ok waaw donc gars yi donc vraiment analyse bi ñaar combat boobu am na solo lool donc ñu dugg ci beneen bi rek moo di Siteu Papa Sow donc Siteu Papa Sow aussi nekk na combat bu am solo bu am importance parce que Siteu Papa Sow nekk na ñaar ñoo xam te ni convergence moo leen dajale tey heure bi Papa Sow toll na ci ñu ëpp combat ci lamb ji classe su Balla Gaye ay 25 26 27 29 combat jusqu'à am dafa naa ne amatoo loo wañeeti ci lamb
mais xale bi nag aussi mooy Siteu ñëwoon ak dynamisme de victoire boo xam te ni tey ñëpp dañu doon xaar ci moom guy gi freiné na ko guy gi xam ne moom dafa ay ci xale yi sa mbër la moom ku ay ca booy la ku yéegu assi rek mu defal la bagage nga toog donc un lutteur à respecter mais je dis que tey As Birahim combat boobu noo ko gisee combat bi ni ma ko gisee mooy Siteu dafa yor bindal dama yoro faal dama yoro ko xamoon dama yoro ma yoro faal jëli xam na ko Modou Bey bu fi toogoon xam kan mooy dama yoro faal bu Louga day guddi ci kaw guddi ci suuf day guddi ci kaw guddi ci suuf kookoy kan kookoy ma yoro xale bi nag dafa ñëw nag indil ma man sama gis-gis laay wax waaw indil ma bindu ma yoro faal mais dan ne ndaama la ak njool bul nangu nga bëreeg moom combat au sol Siteu na daw loolu bu baax a baax diggante ca ndigg la ca ngemb la wàcc ba ca tànk ya ca tëstan ba na bañ Papa Sow rentré ko foofu waaw parce que Papa Sow lu au sol mën na ko lool waaw loolu la ñuy wax ukiri ache baraay balayage mën na am simultané de 2 pieds joints te bu ko ceinturé ramasser au sol waaw ramasser au sol 2 pieds bu ko ceinturé mais doguma la foofu mais rare nga gis mbër yi utiliser le système de ramassage d'un pied ou bien 2 pieds assimilés pour les deux. parce que jànguñu technique. la voie de la souplesse jànguñu ko. merci beaucoup loolu la bëgg nga ñëw ci technicien. loolu la bëgg nga ñëw ci man xam naa. waaw mais dama bëgg au moins ñi ñuy déglu. xam ne lamb am na yoon. dégg nga lamb dafa am yoon. dafa am ñoo xam ni ndaama koy bëreeg ndaama dafa am ñoo koy songee ak noo koy moytoo ak nooy bëreeg ndaama dafa am. loolu tamit ainsi de suite waxi nopp. bon dans l'épreuve de combat la force pure des fois comme ni ma ko waxee sànq rek employer la force pure c'est inutile dans une épreuve de combat surtout nag nga xam ne nag la voie de la souplesse mi ngi ci Papa Sow Papa Sow ku ko xool contre Zos ñaari ndaama la woon te da ko tër ñu naan daan na ko daanu ko ba ñu demee verdict ba commission de discipline ba ñu defee verdict ba Papa Sow dañ ne daan na Zos Siteu na moytu Papa Sow ceinture ko ci ndigg su ma doon moom position de Kibadashi laay bëreeg moom. combat à distance position de Kibadashi laay bëreeg moom combat à distance non bu ñu bëree combat à distance mën na ko toucher. parce que njool la ak ndaamam. léegi Papa Sow nu ñu mën a def arbitre bi siffle mu dox ci centre de gravité bañ a jël coup yi nga xam ni coup yoo xam ne c'est des coups portés. parce que coup gi ci la gën a am distance bu la dóoree day dal. mais soo ko jegee coup ba day amortirul. waaw. te non Papa Sow sax naka jég moom combat rapproché lay def. waaw combat rapproché lay def toujours parce que la ndaama la. waaw. ndaama la pour mu atteindre Siteu ca kaw day métti lu muy mën a dóor fal ci femme bi dóor te dóor boobu lu muy ñëw bëree lay indaale Papa Sow bu ma doon moom boo ko doon conseillé comme sama dëkkandoo la sama dëkkandoo la te waa parcelle sama lato ma nga fa ñu ngi ci Papa Sow te moo yoroon xale yi fekke ma ci boole et muy xale bu am yar nag aussi tamit xale bu am teggin xale boo xam ne tamit école ba mu génnee ñu ñëpp lañ génnee muy Fass moom temple la woon Fass moom université la woon te fa la génnee mais quand même génn na fa mais teewul waa Fass bàyyi ko parce que Moustapha Gueye ak Gris Bordeaux ñooñu dañ ko bëgg Papa Sow ñëpp ko bëgg mais Siteu xale la woon boo xam ni dan naan du yegg fii mais nag dan naan garab ca kaw lay fekkante Siteu dafa prouvé moo tax te mu mën a jël tey ces ténor là mais nag doole ji des na parce que dañ ne d'accord bëre doole des fois ci biir combat boo employé la force pure te employé au technique dañ lay gaaw a daan mais nag combat boobu ni ma ko gisee mooy ku ci nekk enjeu bi ni nga war a bëree mooy lan Papa Sow na dugg ci centre de gravité Siteu bu ma ko may loolu bu ma ko may combat à distance combat rapproché lay doon combat rapproché booy la mooy mu ceinture ko fexe ba ceinture ko te bu ko ceinture mën na ko dëj te bu ko dëjee wéeru ko Siteu tamit leen rek la mën a araay gauche wala anaay gauche waaw anaay gauche yi araay gauche yi kooku ci njool la fekk baax ci ndaama mais nag fan lay jàpp da koy dëbb sol dóor ko mbot rek la ko mën a daanee mbot dong wala mu dóor ko sabaxam waaw mais nag bu ñu combat ba jàppante nii na am ràcc bu amee ràcc Papa Sow du mën a jàpp ngemb la mais bu ñu jegee bu Papa Sow jàppee ngemb la kooku le pire mën na arrivé donc Djily combat boobu loo ñu xam waaw Papa Sow Siteu combat Siteu Papa Sow boobu nag laay joxe 50-50 waaw kay di nga njool ak ndaama boo leen tëkkalee rek njool ma ëpp doole di nga Siteu amul woon doole bu jëkk
mais Siteu léegi dafa commencé am doole ndax muscle long la. waaw Siteu doole la indi contre guy et puis def MMA. Siteu doole la indi contre guy gi. Siteu bi muy commencé mbapat. ngem yu am ay long-long la naan takk. waaw boo ko naan seetaan damay rey dama naan kii du nekk mbër. waaw mais Siteu mi ma gis xale day màgg. waaw ba pare cër yi bu jotee. góor bu cër yi jotee rek bu entraîné doon xale day am doole. waaw njool na cër jot na. voilà te mën na xeex ñime na. combat à distance lay bëri seeg Papa Sow. waaw moo ko parce que arrangé. moom garde à droite la. non non waaw. moom garde à droite la. mais li ma lay xamal mooy Papa Sow da koy xaaj. Papa na daw loolu. ah Papa Sow day xaaj Siteu de. da koy xaaj. dafa af ci moom. waaw je suis entièrement d'accord. xam nga ndaama loo xam day song. parce que waaw boo dem njool sigi. day pressing sur l'adversaire. bu la xaajee pour mu bët la. day def pressing sur l'adversaire. Papa li daal ci moom mooy bu defee combat à rapproché. Papa day xeex. waaw non bu wax mën a xeex. non xeexkat la. ndaama lu mën a xeex la. oui mooy bambara la ma jox. waaw bambara rek la ndaama la daan duma njool yi. te day jaar ci flanc. waaw Papa day daw taw. mooy li ko sànq bëtt la jàll. bind ma yor a paal. bëtt la jàll généralement njool yi bari dañ leen di song jaar ci flanc yi jàll. léegi nag Siteu foog mu taf ay poqataanam. ba mu topp waxtaan yi. ba pare nag pour ba fa jaar. ba pare sóoraale ni day ñëw. day ñëw day ñëw. day ñëw de. et puis Papa Sow da ko jox respect bu am solo ci face à face yi. ma ne la day ñëw xam nga psychologiquement aussi. combat bu dangereux la. voilà lu ne mën na ci am. combat piège la. 50-50 la combat piège la. li mu wax piège la combat piège la. waaw jox na ko cër Papa jox na ko cër. mais Siteu tam jox na ko cër. ñu ngi wax léegi Mayoro Fall ndeysaan ma xel dem na ci diggante Mayoro Fall Mbaye Gueye. Mayoro Fall Mbita. Mayoro Fall Mbiite. Mayoro Fall Tubaabu Joor sama kanam. sama gars yi daal ça c'est non li mu extérieur bu lamb. sama gars yi daal non non je suis entièrement d'accord. ndax Mayoro dafa daan Birahim ci terrain football bi. waaw Mayoro mbiru tànk la woon. waaw dafa njool woon bu xuugee. wallaay mooy. doon sol felt ba. yaa ngi dégg. Mayoro daan Birahim Ndiaye. ci terrain football bi ci Iba Mar. daw tàllal loxo Mbaye Gueye. Mbita jël ko daan ko jël ko ca dartaam. balaa mbir di ko jël sax dafa ko may revanche. koo mënoon a bëri. dafa may revanche Birahim. non Mbita bëri loon. non Fass moo taxoon bëri. non Mbita Fass moo taxoon bëri. waaw Fass temple la woon nag. Mbita c'est la classe savoir la woon. Mbita Sénégal ngay wax. c'est la classe macha allah. Mbita maa ngi ko simile sax pour diggante moom Boy Pambal. ba tax beneen affaire la. waaw Boy Pambal borom pes yi ak mën a pes. loxo bi jotoon. Mbita dafay bëri moom Mbita day bëri moom. ñu ko laaj loo yor. ba ndombal Boy Pambal rëcc. Boy Pambal jàpp ci ndombal yi. ndombal yi dagg. mu koy caw Mbita. waaw mooy wax mu nu ndax bëri bu métti bu yàgg. sama kam la Iba Mar gis nga Mayoro Fall 2-0 mu daan ko Birahim Ndiaye mii. mbay taal na ko loxo kenn du Mbaye Gueye Tigre de Fass. fa la ñëpp ci milieu sàpp Mbaye Gueye. boobu am na lu ko naqari Modou. mais donc je crois que tey. waaw moo tax ma la diggante Siteu ak Papa Sow Siteu màgg na xale màgg na. waaw. ndax ji leen ko wax léegi. Siteu maa ngi ko fekk ci néegu kenn sëñ Modou Niang. ku jara sant la. mu toog ci suuf de sax Modou Niang. ah oui promotion xale moo la indi. waaw sëñ Modou Niang ku non jara Siteu bu ne kooku c'est l'exemple des promoteurs. c'est l'exemple des promoteurs. képp ku Sénégal ci c'est l'exemple des promoteurs. xale da ngay sant sëñ Modou Niang. voilà. Siteu laa fekk Sala mu mel ni cuuj. wallaay ñëwal ko 2 pièces. wallaay. ne ko père maa bëgg nga ñëwal nga tëgal ma combat. sëñ Modou ko jëkk tëgal combat. wallaay yóbbu ko Iba Mar mu jox ko 2 pièces yi. Siteu di def tey nekk lu ndaw man sëñ Modou kii mbër la. bi ma gën a kër maa ngi fekk koñ bi yëpp saret la. kon naaf la 20 saret. ñu koy xaar. man sëñ Modou saret yi si mbedd mi nag. ñun ma kii xale bu ndaw moo leen fi indi. moo fay daa bëgg bëre. kon sëñ Modou Niang ku jël sargal la. non effectivement. effectivement. champion bi léegi ndax moo tax kii dara ay millions ci loxoom la jaar. di nga gis combat bu doy waar. waaw Siteu màgg na te xale màgg na. waaye li ma digal Siteu na jox Papa Sow cër. waaw mbër mu mag la. mbër bu mag la. mu jiite ko na ko jox cër bu baax. respecté ndax gis naa ko moom a guy gi. waaw. Papa Sow bu mu xeeb booy bi. waaw. loolu laa ko digal loolu ci face à face sax gis naa mu jox un grand respect. voilà jox na bu mu xeeb booy bi. en tout cas 50 li ko Djily waxee rek 50-50 la. combat piège la. waaw mais li ma gis man ci li ma bëggoon xam ci seen xalaat. waaw moo di Papa Sow mu gis mu jóge Fass ak yi quelques bis bi waaw. donc mu ñëw am équipe bu bees. waaw certes am na ñu fa commencé bëre ñu ngi daan. waaw kon confiance boobu. waaw Papa en tant que loolu waaw loolu naka la ko mën def. non motivation la si moom. motivation la. motivation la mais pas de pression. non non mu am pression. voilà non je veux ko débat. su dëkkoon a bëre lay am pression. voilà bu fekkee dafa ubbi écrit bi. waaw. premier combat muy moom. waaw dina am pression. ok mais ñu da caa dugal ñoo xam ne ñu ngay daan. Franc am jàppale. Franc daw na nekk fa. waaw. xam nga leeraguma nag. waaw daw nekk fa pour l'instant fa lañ ko mën a joxoñ. Garga 2 ma nga fa. waaw ak moralam. diggante Mama Lamine ñëwagul.
bébé bis bi ngi nga barki démb kon ñoom ñu ngi am site de motivation boo xam ni Modou Lo ma nga fa ci seen biir waaw Balla Diouf nga fa ak Lato nga fa ak les experts de la lutte sénégalaise les grands coachs ñu ngi ci biir ba pare dañoo organisé wu waaw kii wéy managem comment ça s'appelle Serigne Ndiaye aussi ma nga fa voilà Serigne Cheikh Ndiaye ma nga fa waaw ak Cheikh Yane Niang bi daal barki démb en Ndongolo waaw ah boy ma nga fa waaw ma nga fa aussi ma nga fa waay yaa ngi dégg da fay dem mais mi ngi dóoraat waaw mais daanaka góoru sogg waaw ma nga fa effectivement yaa ngi dégg coalition la rek au niveau coalition la c'est que ñooñu xam nga ci texte yi seen écrit yi ñoo leen libéré wu ñoo libéré wu wax lépp bu ñu demee dañuy am dédommagement bu ñu loolu moo tax mais ñoom physiquement fa la ñuy nekk di entraîner doon ay gan mais nag écrit yi dañ leen parce que dafa organisation bu set mais loolu moom foo ñu fi loolu dinaa jëpp non loolu dinaa jëpp programme non dinaa jëpp émission y a un règlement intérieur au niveau du non je sais ku ci takkul ngemb année blanche une année si écrit war na leen je suis d'accord je suis entièrement d'accord maîtrise naa loolu attends loolu tamit am na ñoo xam ne dañ ci def amalgame waaw am na ñoo xam ne dañ ni mbër mu ci bëriwul saison boobu mën nga ko bàyyi mais du loolu boo renouveler licence bi rek renouveler yaa nga ci biir léegi nag la mënul comprendre mën nañu jàpp nga nekk poulain ci benn écurie ñu lay cete di la entraîner ba nga nekk magum jëmm ba dégg daal yi nga dem comme ça bàyyi leen non droit de formation loolu tamit neexul loolu tamit un an daa tuuti un an daa tuuti un an dafa ndaw un an année balance un an du dara nekk ay gawaar ba mu neex la nga dem bàyyi leen noonu un an dafa ndaw te wuti ñeneen loolu tam bokk ci góor loolu CNG war na sax barricade mettre des garde-fous au niveau des écrits dóoral leen ko 2 ans yu mat quoi dëgg la day yomb la mënoo jili écrit nga yor mënoo yor xale bu ndoo xam ne amagul 15 ans nga yor ba mu dégg daal yi lu mu gàtt di fay ko ay millions mu xëy na la wàcc bi xeeb la dem mu nekk keneen te xam tey bëri ci sa licence waaw dëgg la loolu c'est pas normal c'est pas normal non c'est anormal kooku naa def un programme naa def un programme ñu wax sur la rapace pour cas yooyu lutteurs yooyu ñoom ba am licence bàyyi fa équipe bi dem di bëri ñi encore sa licence au nom de ci beneen yi kooku c'est anormal loolu laa ci waxtaanaat jéem a xool naka lañ koy càmbare en tout cas daal cité Papa Sow waaw jàmm gën maa ngi leen di yóbbante samay doom la ñu waaw maa ngi leen di yóbbante message bu fort te lii bëgg naa nga wane ko ndax jàmm gën fa la siir Alfaan nekk sang bu tedd ba sëñ Sidi Mbàkke fa la nekk xale yi fa nekkoon yëpp teg la leen ci yoon Siteu mii moo ko teg ci yoon ak ñeneen délégué bu Siteu Baye Sall bu Siteu Bamba Siteu Touba ñoom ñëpp Modou Lo bu Siteu météo xale yooyu yëpp di dar Siteu xam naa leen kon nañu ànd ak di yar ak teggin nañu gën a dolli seen yar xale yu baax la ñu am jom Siteu xale bu am jom la entraîneur yi tamit waaw ñu gën a ma lancé ci benn appel waaw nan gën a nekk ay professionnel merci bàyyi mbuusi ndox yi waaw bàyyi tiset yi ni pompe nit ñi il faut être professionnel mais un entraîneur boo xam ne un entraîneur boo xam ne xamoo règlement intérieur xamoo temps bi nu war a bëri xamoo fi nga war a réagir mais dara kooku nan la xale bi xamee dara mais wax ma dara sax mais un entraîneur dafa war a ñëw ak équipement blouson chemise mais ay cax la ñu sol mais kooku nag nan approché wu association des entraîneurs mbay jàll il faut être en règle aussi di nga loolu dama waxoon toujours ni leen CNG bi na jàppale gars yi Mbaye Diallo wax nañu boo deful formation doo toog Mbaye Diallo wax nañu ba sonn boo deful formation doo toog ci mais ça veut dire que écurie yi ñoo professionnel ñoo indi sa waay boo xam ne doo xool ba mu gëjee sàmm écurie yi c'est-à-dire la mën ñoo na professionnel vraiment ñoo seen problème nit ay fonk ko moom nit surtout culture la culture sénégalaise ak lamb nu mu nekkee noble moo métti dafa métti nekk ba pare nekk sport bu noble lamb dafa nekk sport bu noble entraîneur bu ñu wax toogal ci siège bi waaw mu jël butéelu ndox sotti ko ci siège bi mu war a toog waaw ba pare taxaw te war a toog waaw entraîneur boo xam ni mbër mi day bëri attegunu mu jóg def réaction ba dañ ko fay fekk naan ko toog mais c'est pas normal xamul règlement non kooku nag les habits ñoo leen war a rouge nga génn oui dañoo rouge nga génn dëpp siège nga génn sëmba daanu nga daw artale ko yuuxu ko ne ko pour jaxtaan man si j'avais le ça je le ferai inchallah loolu bu neexee yàlla xañ na saison bi mi ngi waaj a jeex mais déwén ak jàmm luy lépp day deñ ku bëre ba daanu sonn day deñ waaw ñëw motivé ko nga daw di ko harcelé di ko harcelé ko sànni ay loxo yu harcelé et puis gis naa fi barki démb mbër boo xam ne ay njariñ la def waaw ay rasta bari na fi morom bi jàpp ko mu bëgg a génn mënta génn ci rasta lay jàpp toj bët bi bañee loolu damaa ñëw ba ci si toor ni ko kii c'est réglementaire kii ji nga njañam lii tubaab nu tere mbër yi ñuy def ay létt amul benn règlement bu tere loolu nag ma ne amul benn règlement bu tere loolu bu bëri di létt amul benn règlement bu tere loolu dañ ci war a bind dama ci biir làmb amee xama lan mooy problème mu làmb dafa am yéena leen moo tax xama làmb dafa war a tegu ci suuf mu teg lépp ci règlement ak teg làmb dafa am des non-dits vide juridique mooy day am lu xew
doo xam lii lan la ci CNG bo non fi nga wax la ci rasta yi waaw le lutteur bi xam ne moom mooy Sadio rasta mën nañ ci jàpp di ko dóor ba déwén arbitre bi du àtte bët bi lañu toj voilà du àtte dafa mujj daw wane ginnaaw donc amoo benn footballeur rare même les footballeurs professionnels ou bien les basketteurs day gis ñu teg seen njañ takk ko lakk ko mais nga bàyyi ko noonu muy lan mais duñ ko bàyyi muy dem mais yooyu tamit war nañ ci wax mais voilà mais ça c'est les écuries l'entraîneur moo ko doon jëlal nga takk ko mais leen di bala ngaa bëre ji man en tant que président écurie dinaa la xool ni la lii takk ko wala nga wat ko wala nga xool noo koy def. waaw parce que buñ ci jàppee man nan la gaañ. donc je crois que combat Cité Papa Sow bi je crois que Franco ayu na. ah 50-50 la. et que le meilleur gagne. man loolu laa gis. waaw bu bëggoon lancer rek. ah à travers jàmm gën rek. ñu dagg ko. waaw moom laay wax waa Parcelles. ñu ànd ak yàlla teggin. lépp rek ñu xam ne lépp ñoo bokk ndey ñoo bokk bàyyi. ak ñaari doomu ndey ñooy bëre. te ñaari ndam ñooy dem benn mooy génn. effectivement dañu xam ne ndam ni génnul Sénégal. effectivement ci réew mi lay des. effectivement muy Papa Sow muy Siteu. kon dañu xam ni sport la fair play lamb day boole rek. ok mais du tàggale. message bu laa yónni waa jàmm gën yëpp. mais Modou dafa am loo xam tamit dafa xew ci accompagnateur ñu naan accompagnateur mais dafa am ay samba sula baat yu ci des yoo xam ne xamuñu lamb xamuñu écurie ba xamuñu mbër ma ñooñu dañoo nekk fii dans le ci biir dëkk bi alentour bi la ñu nekk mooy lan simol di def simol xamuñu lamb loolu rek lañu maanaam dañ koy porter préjudice après ki nga xam ne mooy mbër mi ki nga xam ne mooy ay supporter dañoo ñu ay samba su la baala da ngay gis koo xam ne dañuy arrêté taxi ku ci jàpp gis nga ko arrêté taxi ne ko taxi bi taxawal taxi bi taxaw ku ci jàpp defee la ñu jël saagam yóbbu mais dimanche passé bébé passé mais c'est n'importe quoi une police de proximité dafa war a am fii comme ni ko waxee sànq comme ni ñu ne Balla Gaye ñu ni lan Balla Gaye day dox comme am contre boobu day dox man bu ma sañoon promoteur bi dina envoyé benn contingent GMI ñu accompagner ko di raam ndànk la sécurité non waxi la rek maanaam topp ndànk man sama gars c'est pas ça sécurité aussi voilà c'est pas ça sécurité parce que autant amoon nañu ko def mais léegi c'est plus possible bu njëkk ba nit ñi civilisé nañu civilisation boo xam ne dañuy ànd ak mbër dox Medina Bour pour mu jeex man ànd naa si maam Gueye Diagne ñoo dëkkoon maa ngi dëkk donc lamb moo dépassé foofu léegi voilà bon donc vraiment gars yi maa leen remercier ci émission bi toogaay bi yàgg na mais liggéey bi nga laaj donc benn moo ñu dese muy combat Tapha Tine ak Boy Niang boobu nag je crois que combat boo xamante ne c'est le 8 la c'est dans une semaine donc gis naa ne combat bi ñu ko tëgee léegi yàgg na temps de préparation bi vraiment jot na à sa limite mais foofu li ma si xalaat d'abord pour un début moo di temps bi ñu xaar yëpp pour tëgg combat bi certes Covid bi mi ngi si woon mais aussi le fait que de faire déplacer les lutteurs sur des face à face aussi il y a un problème de sécurité et de normes il y a un problème aussi de charge mentale yoo xam te nii day am ci mbër bi parce que à une semaine d'un combat mais je veux même 15 jours le lutteur war nga ko mën a bàyyi à ses initiatives mu def ay récupération ay concentration ay réflexion ay observation pour mën a dugg si combat mais boo bëggee mbër bi nga bëgg à 20 jours du combat nga bëgg ko defi ñaari face à face yoo xam ne dafa tegaloo mooy ku bay passé mooy Balla Gaye Bombardier bi du dimanche au lundi donc 2 nuits yoo xam te ne di nga toog au moins 3 heures 4 heures de temps nga bëgg a toog à 2 heures tardives Tapha Tine Boy Niang aussi la même chose dal na leen boo ñu gisee am na ay absence kii ñëw na ba boobu am ay incident ñi koy des ñibbi ki ci des beneen ñibbi na bii Bombardier ñëwul donc je crois que foofu je crois que les promoteurs ak les présidents d'écurie war nañ mën a wax ak les promoteurs ñu jëm a seet ban voie la ñu war a mën a jël pour à 15 jours des combats ñu bàyyi carrément la promotion des lutteurs ñu bàyyi mbër yi nekk seen affaire seen récupération seen noppaliku seen alimentation seen médical yooyu yëpp pour mën dem envers éviter des cas de blessure tey à une semaine du combat nga organiser benn face à face mbër ba dafa am problème mais combat bi yàqu na day yàqu c'est pas parce que le sponsor moo lay crier moo lay yuux ma kii mais nag combat boo tëgg 4 mois je crois que ñun style américain bi ñuy jël di organiser le face à face dans les premiers mois war nga ko mën a def comme ça la 15 jours yi des amutul benn mbër buy génn këram bu lulul gaañoo bu boobaa nag bu gaañoo nga topp
pourtant CNG bind na ci loolu. waaw. à sécuriser l'argent du promoteur. CNG bind na ci à 15 jours du combat wala une semaine du combat. waaw bu dootoo def ay contacts yu intense. tere nañ fi di war ay scooter pour choquer wala fa demee noonu. loolu CNG bind na ci. oui c'est que gars yi règlement la sax gars yi ñoo respecté wul. làmb moo bëgg a dem ci pëccëxoo. te làmb dafa war a tegu ci woon ndax lépp bind nañ ko teg. bu ñëwee ci combat bi nga wax. muy Tapha Tine. Boy Niang. loolu dafa am lu ma ciy wax mbokki Tapha Tine rek. waaw. nu pare. parce que di nga Tapha Tine. Omez boo demoon àllu géej. teg fa saaku xaalis. teg fa benn paaka. teg fa Tapha Tine nu ku dem bëreeg moom bu la daanee rendel. kenn du bàyyi say mbokk duñ la bàyyi nga dem. di bàyyi dem. kon lu tax ñu ñeme ko. dëgg la li tax ñu ñeme ko am na lu mu manqué. waaw mais daan rend ba amoon. mais kenn du bëreeg Tapha Tine. effectivement wala boo naree bëreeg moom say mbokk yi bañ. effectivement kon nga xam ni mat na mbër. am na dayo bi mën naa xeex mën naa bëri. mais am na lu mu manqué nan ko xool. caay mbër te làmb lan wax. waaw làmb lu mu manqué. li mu manqué. mooy làmb généralement. xam nga daa mystique. waaw mystique mooy loo xamul loo gisul. xam nga làmb mënoo jékku mosoo gis ku jékku ci mystique moroomu mbërëm ba muy lewaatoo arbitre bi mu woon la ginnaaw. amul fenn jékku boo dóoree mu fay. wala mu moytu. amul fenn. kon xam nga ni loolu mën nga ko liggéey nag. baa nga bis di ñëw ci làmb ji. man daal li ma koy xamal mooy ay mbokkam li ñu war a jëkki moom. mooy mystique benn mat sëkk. waaye amul benn mbër boo yebal ci Tapha Tine di ko xeex la. coow la fi nekk rek. naa la ñoo ngay jàng bokk ñoo ngay def nii ñoo ngay def expert mais kenn xeex tuwul ak Tapha Tine. loolu na ko ay entraîneur am ak ay mbokkam xam. naxante la bëree koy daan. boo ñëwee ci Boy Niang nag. waaw ku mu mënta daan amul. est-ce que xam nga làmb ji ku Boy Niang mënta daan amul. am na stage yu baax. am na doole. il est très intelligent. mën naa bëre. dafa mën a bëre. ku mu mënta daan amul. mais xam nga tey bu ñu demee ba boole ko Tapha Tine. Tapha Tine yëg yaramam yëg boppam ni kenn jàpp ko ci dara. Boy Niang taxaw yëg boppam kenn jàpp ko ci dara. combat bu neex nga gis ndax xam nga lan moo fa des. intelligence. c'est ça mooy daan combat boobu. l'intelligence en mouvement. le plus intelligent mooy daan. jëli weddi wu ma la foofu kuy sa baay dégol kuy sa baay Pape Diop. Pikine ngemb la. sa baay def ci lu bari ba ñu woowee ko dégol. dégol mooy kan xam nga ne dégol tuutiwul. te baay moo ñu yar ñun ñëpp ñii. ak ñoom asar nag ñoom kusur ñoom xasar. waaw ñoom Pape Diop ñoom kii la woon ñoom Dexter yaakaar naa ne tey njool na te mbër da ngay gudd rëy. te Boy Niang xale la il a le sang pur. comme ni ñu ko waxee rek ñoom ñaar ñëpp ñoo yem taay. koo yem ak taay nag da ngay moytu la mu la mënee nga daw ko. mooy lan mooy xeex ba. li jéeli wax laay bëgg a dëggal. na daw xeex bi bu baax a baax xeex la wuñ ko. ku gis ni mu def Bombardier. moo tax Balla Gaye ba mu ñëwee di xeex a Tapha Gueye dafa ne ko doo bëree doo dóor parce que xamoon na ne la mu def Bombardier yow sa loxo du jóg. sa loxo du jóg mystiquement la ñu jàpp loxo sa loxo du jóg. kon ba combat boobu ku gën a gaaw laay wax de. ëpp doole mën a bëri yaay daal te yeew. waaw dëgg la. Modou combat Boy Niang Tapha Tine combat bu doy waar la ndax combat jànq la. waaw combat jànq la Tapha Tine mi ngi avant bras droit bu garaaw waaw day cokkaas gauche. waaw moom lay bëree. garde droite bi. Tapha noonu lay bëree. waaw kon droite boobu avant bras bu garaaw la yor Boy Niang nag dafay cokkaas parce que fausse garde la. day cokkaas fausse garde la. te bu cokkaasee boo jógee day ñëw day jógal ak yow. waaw dafa gaaw. mais Boy Niang nag am na écoute. lamb ji mbër bi ci ëpp écoute mooy Boy Niang. dafay déglu. mbër muy déglu la. te mbër mu am conseil la. te mbër mu muus la tamit. xel lay bëree. kon nga xam ne ñaari ndaanaan ñuy bëree. mais Tapha Tine na jox booy bi cër. na ko bàyyi xel bu baax na ko jox respect. waaw Boy Niang tamit. Tapha Tine du mbër bu ñu soroxo. déedéet Tapha Tine c'est le géant du Bawol. am na doole taxaw na. kon na ko Boy Niang xool na lay bëreeg moom. mais Boy Niang dafa ne soroxo moom da koy fat di wax de ay soroxo du ko wax. curuxu xam mooy bëre bi. waaw moom Boy Niang bu bëggee bëre Tapha Tine. waaw foog mu déplacé ko. ok foog mu déplacé ko. waaw bu ko déplacé du mën a bëreeg moom. lamb ñu neex moo am foofu ne xoolal Tapha Tine mën na xeex mën na mbot. mën naa bëri mën naa kor te mbër la. ñu bëri la xamante ne ko mbër dëgg la. non dafa mën bëri dafa mën bëri. xool Tapha Tine booy xool Tapha Tine Yékini Junior 2-0 yi. premier combat bi nan la demee woon. deuxième combat bi nan la demee woon. Tapha Tine ak Abdou Diouf nag. dafa mën a bëri. daanaan la Boy Niang jox na cër day jox Boy Niang dafa fonk lamb. day jox gëdd adversaire am. kon nag combat la boo xam ni. dañ koy yeb de.
légère favori laa jox Tapha Tine parce que moom mooy le géant. moo nekk en tête. mu nekk en tête Tapha Tine mooy favori combat bi. mooy favori pression di am ci moom lay am. waaw mooy am waaw favori la. mais Tapha Tine mi ngi bëri xale boo xam ni. su ko may lu mu ko may mu jël. waaw ndaanal la ndax buñ de jur ba bu Tapha Tine simeeku boo ñaar simeeku. boo ñaar Tapha Tine du ko ëpp dara. loolu la ko Balla wax. ah Balla nee na ko bala ma laa jël. dëgg la da nga kii daan da nga daan kii. dëgg la waaw boo ñaar Tapha Tine bu Tapha Tine simeeku boo ñaar simeeku Tapha Tine du ko ëpp dara. déedéet kon nag Tapha Tine na ko jox cër bu baax a baax. mais booy ñaa mi ngi nga xam ne mi ngi bëre ak ndaaneen. ndaanaan pire waaw jërëjëf waay bis kanam waay. voilà donc man foofu li ma siy wax rek moo di combat bu am ouverture la ubbi lay doon. parce que combat ak calcul la calcul la kay. combat ak calcul la parce que ñoom ñaar ñëpp combat à mi-distance li ñuy bëree. waaw. booy ñaa comme parce que poste garde à droite ak garde à gauche souvent les boxeurs ñoo ay poste garde mais souvent man dama am tendance di wax ne garde poste garde c'est poste par rapport ak kii ak par rapport ak kan par rapport ak lan parce que la garde n'est jamais poste soit tu fais une garde à gauche ou bien une garde à droite maintenant soit c'est par rapport à la distance des deux pieds yéen nag en face soit des deux pieds qui sont à l'extérieur soit sur l'axe parallèle entre le centre de gravité des deux lutteurs donc pour man sama philosophie la garde n'est jamais poste parce que sa avantage yow moom ngay jël donc quel avantage am lay jël ku ne am nga loo jël donc avantage boobu ci kan la mais yow ci poste yow la poste wala ci moom la poste vous avez compris donc souvent terminal bu ñu fat di wax la mais schéma la schéma boo xam ne voilà mënuñu ko déstabiliser voilà schéma la schéma boobu il faut ñu am ay jàngat yoo xam te ne ñun techniciens yi ñu am lu ñu ciy jàngat parce que kii teg na pied droit rek damay gêner non déedéet parce que mën na ko poste ci moom mën na nekk fort ci yow parce que yow bu fekkee ne à gauche nga mën na nekk sa fort comme mën na nekk faiblesse moom donc yooyu yëpp ay jàngat la yoo xam te ni vrai professionnel sax waaw c'est par rapport aux angles par rapport aux angles par rapport à la distance amul leneen 3 2 5 voilà 4 4 4 4 c'est des systèmes c'est des principes voilà c'est des systèmes c'est des principes c'est ay organisation la rek mais li ma ci mën a waxaat rek moo di rek Tapha Tine il faut mu jël en respect Boy Niang c'est pas parce que cautionné Tapha Tine je suis pas mal placé pour wax ci parce que man samay xalaat nekk na loo xam te nii man damay partager damay échanger Boy Niang c'est quelqu'un qui réfléchit vous l'avez dit donc mbër bu buy calculer buy xalaat la muy def du dem mukk à l'abordage boo c'était 3 derniers combats ku si nekk li ma lay conseillé xoolal sa 3 derniers combats adversaires nga étudier ko xool les avantages et les inconvénients xool ses forces et ses faiblesses pour def ci lecture pour am ci profit ma je crois que conseil boo la ñu jox ñoom ñaar ñëpp ku si nekk na def observation analyse jël sa vidéo nga xool ku si nekk sa 3 derniers combats ou bien tu choisis ces combats nga choisir nga def ci ay lecture xool maintenant tu notes li nga ji soxla nga jël ko li nga ji bëggul nga bàyyi ko je crois que loolu mooy observation mais quant à ce que nag que Omez yoroon na Tapha Tine il est ma place pour dire non je suis très bien placé pour en parler parce que man ce que je dis je le sais je le sens xam naa ko baax man lamb sport laay wax et puis jeune gi dund ma kese lamb man damay football je suis président de club de football Golf Sport Center je suis le président de club voilà donc je parle dans le cas dama am culture sportive mais li may wax Tapha Tine moo di encore na moytu li ko Ama Baldé defoon defaat ko mu amaat ko attaque ju kaw jël ko suuf parce que ouverture comme li nga wax ñoom ñaar su dente wu ñaa Ama aussi du ko gàtt Boy Niang gàttul Tapha Tine gàttul ñoom ñaar ñëpp boo seetee ci bind dañoo siggi donc combat à distance boobu avantage wu leen ñoom ñaar ñëpp dañoo un combat rapproché amateurs yi xam soxla ñu soxla parce que li ñu waxante ñu xam ko donc nañ dëggal seen bopp ñu bëree donc man ku gagné que c'est le meilleur tey bu ñu wax sax ci ay supporters mbër man te bu ñëw tey Tapha Tine moo nekk soo mbër mais man su ma analyser je dis exactement la logique des choses de la lutte donc je conseille à tout un chacun de prendre les consignes yoo xam te ne mën nañu la koy jox au niveau de ton encadrement soit des consignes générales nijaay yi bàjjan yi mbokk yi papa yi mais am na consignes yoo xam ne c'est particulière ci biir enceinte bi ñoom ñaa fay des ku ci nekk nag individuel na nga xoolaat li la avantagé nga def ko si donc yaa ngi lire sa adversaire waaw bu arbitre bi tëjee ma ngi koy lire lan la doon conseillé yow léegi demal ak sa xel waaw am autonomie c'est ça l'autonomie loolu mooy autonomie du combat voilà c'est l'autonomie du combat voilà yi ci des yow ay coopération la woon waaw la valeur de l'homme la valeur ajoutée de voilà waaw donc mën na sax bàyyi bébi am nga Omez ñu ngi ci Omez TV
xam naa waxtu bi léegi mu jeex xam naa yaa ngi koy xool. waaw temps bi jeex na waaw temps bi jeex na. mais kontaan nañ trop. waaw merci beaucoup. ci invitation bi. waaw di kontaan ci Baye Djili. waaw di kontaan ci yow kilifa. merci beaucoup. di kontaan ci kilifa gi El Hadj Bilal. jërëjëf jërëjëf. di kontaan ci Ousmane. jërëjëf bu baax a baax di kontaan ci liggéey bi li rafet na trop. parce que yaa ko jar. jërëjëf parce que nit ku baax nga. jërëjëf. ndax nit ku baax mooy def bii. jërëjëf. ndax tamit sa yaram sa teggin. ak sa kilifteef. moo war a tey ñu nangu ànd ak yow nii tey. jërëjëf jërëjëf. ñu ñaan site bi yàlla na ko yàlla. am leen àq dama leen amee àq parce que ma ngi toll yéen ma téye leen fii pendant 2 heures de temps ñu toll di waxtaan di échanger je crois que culture bi ñu am moo ñu ko permettre. gi nga lamb naa wax dara lamb géej la. waaw kémtu asmaan la jarul boogante. lamb géej la. jarul ñuy soxrate ci lamb ji. jarul ñuy ñaanante. loo xam rek ma dem ba gën laa xam lu ko xam raw fu kon lamb géej la jaatu na te lamb ñun ñoo ko bokk ay doomu réew mi ñoo ko séq rek cosaan la ñun ñoo ko bokk nañ ko fonk te yaatal na ku yokkul yaa wàññi ñun ñëpp ñoo yem dañoo bëgg lu baax rek bëgg ci njaboot gi lu baax bëgg réew mi jëm kanam bëgg Sénégal jëm kanam bëgg lamb jëm kanam di ñaan lu baax CNG di ñaan lu baax Bira Sène yàlla Sénégal jëm kanam et pour vous dire que aussi comme ça li ma wax man dañ ma nommé comme directeur technique régional de Dakar depuis parce que 2018 2019 ak ren dañ ma nommé comme directeur technique régional de Dakar donc man dama am wàlla mu féetee ci CNG am loo xamante ni war naa ko mën apporter les écuries tey man logiquement sama mission war na ma mën a permettre ku si nekk mbër bu nekk Sénégal ma dem sa entraînement mais tey bu ma ko defoon tey seen gis-gis ak seen xalaat du doon loo xamante ni c'est sport et pourtant man war naa mën a jóg dem ci benn écurie dem def fa en tant que technique échanger ak ñoom partager ak ñoom xaar ma wax benn affaire xam ma dolli la li nga def ni liggéey bi nga def ci réew mi ñun xam nañ ko gis nañ ko à travers les médias laaj ma Birahim Seck mi amul benn kër mbër bu ma xamul xale bu xale dëgg la bu ma xamul dama ni la yaa ngi def ñu ngi def liggéey bu rafet ñun lii mooy suñu rôle ñun ay père de famille lañu ñun ay kilifa lañu dañoo bëgg réew mi am jàmm dañoo bëgg lamb ji am jàmm bëgg ñu mel ni yow di avancer Sénégal au lieu nga reculer Sénégal xoolal xale bii toog ñu jàkkaale mu Ousmane way xoolal le jeune là ci am jom xoolal Ousmane mi am jom Ousmane Ndaw bëgg lu baax ñi la ñu am yar am teggin kon ndaw réew mi dañu am yar am teggin ndax ndaw bu amee yar am teggin dara jomb ko jërëjëf Obed Ousmane vraiment ñu la remercier jërëjëf El Hadj Birahim waaw alhamdulilah rabil alamina kon ki may njëkk a sant rek mooy Ameth TV di sant suñu doom si nga xam ne tey yaayam sama lépp la Adja Ndeye Fary Diop di nekk la responsable des femmes de la commune de Golf Sud. Merci. nekk la première dame la première commissaire politique bi montel Macky Sall comité kon dañuy wax sa yaay yóbbante la sant naa ko gërëm naa ko ndax sa maam ni mu ma def nee na fu ma ñaanalee Ndeye Fary mii di sa yaay fukk yow Birahim ñaanal naa la fa ñaar fukk ndax ñu nga def sama doom président Macky Sall nag jël ko nag def ko nag chargé de mission teg ko ci wetam Alioune Sall gëm ko lool nee na Fatoumata Tall gëm ko lool di ministre de la jeunesse ñuy lancé nee na Fatoumata Tall ministre de la jeunesse mu gestuwaat jeunesse bi aussi tamit gestuwaat ne lamb ji plan d'activité yi ñu yot ci lamb ji moom tamit ci la bokk di gërëm ñëpp di la sant Ousmane di la wax ne wa bi waalidayni ihsaana xale day am wéeruwaay xale bu yaru nga xale bu gaax nga bu la mag ñaanalee xale bu baaxee dina am téeméeri ndey téeméeri bàyyi bu bonee nag yaayam ne ko ko jël wala bàyyam dama xam naa la bu baax fa nga juddoo fa nga màggee munoo bon kon dama lay ñaanal yàlla la fa la cat ak lam minal kufri wal fakri minal ajji wal kasal xale moom ñaanal ko rek ndaw loolu nag di gërëm nag Ameth bi nga xam ne nag daf ma yàgg bëgg moom macha allah Ameth daf ma jox sama yéeguwaay bu baax a baax a baax a baax waay ñuy wax yéeguwaay kon war a fax naa ma kaanan alien Ameth TV yàlla na jëm ca kanam yàlla na sut yëpp ba ñu koy dégg tey international sax waaye dañuy yokk rek di gërëm ki nga xam ne nag mooy sama idole man maa bëgg jéeli sama bopp da Arel yaatu na lool Arel moom c'est un président de il est vice-président il est président il est manager il est conseiller technique bu waxee Arel si ñëpp koy déglu wallahi azim bu génnee kaddu te li ma neex ci jéeli mooy du wax di ci delluwaat loolu may yàlla la di gërëm jaxate Arel sama seex sama doomu ndey sama lépp nit ku baax nag jaxate waaw jaxate di gërëm nag ki nga xam ne nag mooy Malick parce que un responsable n'est jamais petit yàlla moo def mu nekk dans une structure bien soudée mooy Arel mooy Malick ñi ngi koy sa El Hadj Malick ñi ngi parce que ñun ñaar ñëpp dem nañ si yàlla bi sang bu tedd bi moo dibee nag moom kii moom yaakaar naa ni def mu ne ma wax ne ba Fass ba lamb di lamb mu nekk université nekk le temple du savoir moo dibee mi ngi wax na ko sànq ne amul benn mbër boo xam ne yaa ngi fii ngay jeunesse d'aujourd'hui xamul sa ndey
xamul sa baay wala xamul sa kër di jàppale xale yi ba suñu 300 lutteurs yi nga xam ne mi ngi ci Ouzin Production mooy Ousseynou Gueye di ko sant di ko gërëm jël nañu teg ci wetam jox ñu suñu yéeguwaay bu baax a baax a baax Ouzin Gueye dañ lay ñaanal sa 14 bii sa combat bii nga war a ñëw fii arène nationale nga xam ne ñun ñoo ko ŋànk ñun ñoo ko téye jox ñu ko ak sa 300 lutteurs yi yàlla def ci jàmm ba ñu am une très bonne réussite une des meilleures conclusions à la phase finale aujourd'hui c'est une très belle opportunité qui nous est offerte on a essayé de tirer notre épingle de jeu on l'a tiré je ne manquerai pas de dire sans ambiguïté les sentiments qui m'animent aujourd'hui en ce jour spécial mu tombé le 14 juillet kenn du ko fàtte le 14 juillet bu ñu ñëwee ci France am na lu fa xew de 14 juillet yaakaar naa indépendance la nañ fàttali ko loolu kon bravo à Arels bravo à Omes TV bravo à Djeli bravo à Modou Bey bravo à Omes bravo à Ousmane jërë ngeen jëf. donc Djili kon yaay tëj émission bi tey. waaw di kontaan ci sama gars yi wax dëgg yàlla ndax kontaan naa ci ñoom ndax daal li ñu fi wax kenn amul loo ci dindi quoi li ñu wax yëpp rafet na lépp lu ñu fi wax rek yàlla doon njariñal làmb di nuyu waa Arels leen gërëm ñoom ñëpp di commencé ca président ba le dernier ki mujj a dugg ci Arels waa di ziar ak lu làmb yëpp leen wax ni nag Omes Sport TV vraiment adduna bépp ko seetaan parce que émission bi xale bi ko yor Ousmane Ngom xale bu yaru ku tey la professionnel la animateur bi tamit wax dëgg yàlla c'est un professionnel ndax DT technique la vraiment ba pare non seulement national waaye régional international ba pare nag def lu ne ci làmb ba pare ñi muy invité nag di doon nit ñoo xam ne ay nitu làmb ñun làmb rek moo nekk suñu deret wallaay làmb mooy suñu lépp làmb ñun suñu àdduna làmb la lépp luñ ci def lu rafet yàlla na doon li nga xam ne mooy doon njariñu ak lu làmb di ñaan yàlla suñu borom violence génn ci làmb làmb famille la yàlla boole xol yi ba lépp luñ ci séntu yàlla may na ko ba président Bira Sène mission bi ñu ko jox mu accomplir ko jàmm ak salaam ak le président Maysa Ndiaye donc je suis son premier conseiller merci beaucoup jërëjëf merci beaucoup merci Ousmane